di ko feddali bu baax a baax a baax nu bennale sunu bopp ànd doo doon wenn say takku ta bañ a teqali ko ni ko sunu borom bëggee, ndax moo wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. lii nag ngir mu am faw ñu raxas xol yi ba mu set, génn ci kañaan, bëgg àdduna ak daraje àdduna, te jëmbat ci ak bëggante ak soppante ak wóolante. kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam, ñu yéeneente jàmm, kenn ku ne teg intérêt boppam fële te intérêt yi mbooloo mi mu def ko yitteem. kenn ku ne di jëf ak a wax luy rattaxal diggante yi, di fasaad lu dagg, di ñawaat lu xottiku, di tappaat lu bënn. kenn ku ne gëmmu te noppi ci sikkus moroomam, ndax koo fi gis am na sikk, am nay jaar-jaar yu mu bëggut kenn xamal ko ko. te saa bu sa xel demee ci wax sikkus jàmbur wala luñ koy xeebe, na nga xalaat ne am nga ku la naw, yàlla nëbbu ko sag matadi. baa nga xalaat ne am nga koo naw te di ko sagoo, yàlla nëbb la ak matadeem. kon na ngay bàyyi xel ki jël mbalaan mu rafet muur ko ci say ñaaw teef ba nit ñi duñu gis lu dul lu rafet ci yow, muy subhanahu wa taala, yàlla muy sutural ab jaamam. waaye ku ne xam nga sa bopp te am na ñu la xamal. kon ku sikkitee ànd ak nit doo ànd ak kenn, yàlla rek a jagoo mat te kenn fekk ko ca. kon nañu suturaalante ngir ñu mën a ànd. kenn ku ne am nga lu sa morom amut, kenn ku ne xam nga lu sa morom xamut, kenn ku ne mën nga lu sa morom mënut. bu ñu àndandoo nag doon benn di dimbalante ca la ñu tanantee, kenn du yëg ak matadeem. ak xajalikoo nag day jur néew doole, te ku néew doole sam noon ñeme la. ay jullit bu ñu boolee seen bopp, yàlla defal leen yërmande, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aljamaatu rahma. te bokk na ci li suñ borom ak yónnanteem gën a bañ ay bokki jullit yu dogoo, ay bokki jullit yuy bañante. sallallahu alayhi wa sallam nee na la tabaagadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaatau wa kunu ibadallahi ixwana wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalathin. danenu bu leen di bañante, bu leen di añaanante, bu leen dogoo, te nekk leen ay jaami yàlla yu dooni bokk. dal di nenu yëllut ci jullit muy tong moroomum jullitam lu ëpp ñetti fan. sallallahu alayhi wa sallam waxaan na ne tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnaini wa yowma alxamis. am na beneen riwaaya bu wax tu'radu al a'mal fi kulli yowmi xamisin wa ithnain fa yuxbaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'an illa rajulan kanat baynahu wa bayna axihi shahna fa yuqaalu anziru haadayni xata yastaliha anziru haadayni xata yastaliha. sallallahu alayhi wa sallam nee na bésub altine bu ne ak alxamis dañuy ubbi bunti àjjana. beneen riwaaya bi wax ne dee fi gaaral mbooleem jëfi jaam yi ca suñ borom subhanahu wa taala. bu ko defee suñ borom dal di jéggal bépp jaam bu bokkaalewul yàlla ak dara, ba mu des koo xam ne ak noonoo ak mbañante dafa dox digganteem ak moroomum jullitam. ñuy wax naan kon ñaar ñii xaar leen ba seen diggante defar waat. ñu dégg ci ne kon ay jullit bu ñu noonoo, ay jullit yu noonoo ak a bañante, yàlla du leen jéggal. kon ay jullit bu ak dogoo amee seen diggante, seenu njullit des na. bu ak noonoo amee seen diggante, seenu njullit des na. bu ak mbañante amee seen diggante, seenu njullit des na. ndax wàcc na ndigalul yàlla, wàcc na ndigalul sallallahu alayhi wa sallam. kon war nañuy daw yii lu ñu mën. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax abu ayub ala adulluka ala amalin yardaahu allahu wa rasuluhu qaala bale qaala sil bayna annaasi ida tafasadu wa qarrib baynahum ida tabaadu. sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ndax du ma la tegtal jëf ju yàlla akub yónnenteem gërëm. mu ne ko axakay. sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu diggante nit ñi yàqoo na nga leen jokkale waat, na nga leen di jegeele bu ñu sorentee. ngërëmal yàlla akub yónnenteem kon nekk na ci jokkale ay bokk jullit, nekk na ci fexe ba ñuy amlante, nekk na ci fexe ba ñuy demlante, nekk na ci fexe ba ñuy jëflante, nekk na ci defar seeni diggante bu amee ñagas-ñagas. kon kuy def yi te yàlla rek a tax, faw yàlla gërëm ko. ñu dégg ci ne kon kuy yàq diggante jullit yi di rambaaj di leen féewale, faw yàlla jéppi la, soril la yërmandeem. sallallahu alayhi wa sallam nee na ala uxbirukum bi afdala min darajati alsiyaami walsalaati qaalu bale qaala islaaxu daati albayni fa inna fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ndax duma leen xamal loo xam ne moo gën koor ak jullit. ñu ne ko axakay. mu ne defar diggante ay jullit bu yàqoo, ndax yàqu diggante yi jullit moo yées ci alkande yi. ay jullit dañoo war a bennoo, jàppante, soppante, di laabirante, di jokkalante. sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sunu borom subhanahu wa taala nee na xaqat mahabbati ala almutahabbina fiya wa xaqat mahabbati ala almutanasixina fiya wa xaqat mahabbati ala almutabadilina fiya hum ala manabira min nuurin yarbituhum annabiyun wa shuhada wa siddiqun. mu ne ñi nga xam ne dañoo soppante te yàlla tax, di laabirante te yàlla tax, di joxante hadiya te yàlla tax, di jàppalante te yàlla tax, sunu borom nee na yeyoo nañ sama cofeel
te bu ëllëgee dinaa leen teg ci kaw min bari leer seeni kanam yi leer nañ ba yónnente yi ak suhadaaw ak siddiqoon yi di leen ñee. lii rek jar na sax ci doon wenn say, lii rek jar na sax ci bëggante ba faww te yàlla rek tax. kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam, kenn ku ne sa mbokku jullit gënal la sa bopp. sunu kilifa yi maa ngi jégalu bu baax di jiital, waaye lii xew am ngeen ci responsabilité bu rëy. seeni maam ak seeni baay kenn umpalewut seen liggéey bu rëy te am solo ci lislaam, ci benn la jullit yi, ci déggale jullit yi, ci rattaxal kër yi diine yi. dañ daawoon taalibe yi aw yoon ci demlante ak nemmikonte ci ak woyafal seen bopp ci seen diggante. teewul ñu diis lool fa yàlla ba tax yàlla fay leen lu tax ngeen mën a toog yéen ci seeni ruq, lu ngeen soxla mu fekk leen fa, lu taalibe yi jur tudde leen, lu ñu am jox leen, fu ngeen joxoñ ñu jublu fa ngir seeni maam. ki leen may lii nag war ngeen a sàmm ndonoom. buñ leen gisee ngeen di nemmikonte di demlante waxtu wu ne, ku ne ñu di ko gis ci kër moroomam, ñu di leen gis ngeen di jëflante ci bu rafet, kenn du ñemee taxaw ci kenn ci yéen di yàq deru morom ja. seen diggante bu rafet ci la diggante taalibe yi di rafete, seenu jàppante ci la taalibe yi di jàppante. te tollu ngeen taalibe yi foo xam ne ku ngeen bëgg ñu bëgg ko, ku ngeen jàpp ñu jàpp ko. te ngeen moytu jay gi leen lenn ci taalibe yi di jay ak a jànk naan leen yow a yow rek la, ku du yow du yow. kenn ku ne ci yéen xam na ka mu doon, lu mu man xam na ko, lu mu tële xam na ko. waaw doon ko sax taxul nga war a jàpp ne yaa gën sa morom, te gën fi teewut a doon nawle. kon fonkante leen, wóolonte leen, nawlonte leen, dimbalee ko taalibe yi ngir ñu mën a ànd doon benn liggéeyal yàlla ci seen gannaaw. te taalibe yiy ñëw ci yéen di leen féewale ak seen i bokk, di tas seen i kër, na ngeen bàyyi xel ne ñoom am nañ ay ak njaboot, am nañ ay bokk, ña ngay boole seenu njaboot di bennale seen i bokk, di def ay tour de famille. yow nag ngay nangu ku lay noonale ak sa yos. lank leen, bu leen may kenn buntu ci seenu njaboot ku dulub ab defarkat. yéen ñi yàlla def ngeen nekk ci keppaari kilifa yi, nekk ci seen wet ñu di leen laaj xalaat, noo ngi leen di dénk ngeen leen di wax dëgg te yàlla rek tax, di defar, di jokkale, di seet yàlla bu baax ci li ngeen leen di xalaatal ak li ngeen leen di wax. sëriñ bi wóolu la, doyloo sam xel, loo ko wax mu jàpp ne dëgg la, ngay dugal ci boppam ab sofaan di ko gëmloo lu dul noona. xamal ne lu mu def yaay responsable, te yàggatul di nga wéet ci sa bàmmeel xam ne dëgg rek kay mujj. waaye sëriñ bi tamit war naa xam ne l'islam bàyyiwul dara, lu ñu ko def loo na xool ba xam dëppoo nag sharia wala déet. bu dëppoog lu yàlla gërëm mu def, bu ñu sofaanoo mu ne ko fa gupp te xam ne mbiri saytaane rek la. kon suñu kilifa yi ñoo ngi dellu di jéggulu kàddu yooyu, day lu ñu ñor lool te di ñu xalaat loo waxtu ne. bu ci caw waree ñoo ngi nii caw leen ñu, waaye caw gi sax moo ñu gënal nim ñuy def ci suñuy xol. allahumma dina ila haqq wa ila tariqa mustaqim. assalaamu alaykum wa rahmatullah.